yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne xadis bu daw yaram la boo xamante ne Usaama ibnu Zayd radiyallahu anhu moo ñu ko nettali xadis bi ñëw na ci Buxaari. Usaama mu ne bés dañoo toog ñoom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ci doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñu jigéen ñi yóndee di yëgal yonent bi ne moom doomam jooju noonu dafa am doom ju génn àdduna maanaam koo xamante ne sët la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu génn àdduna. yonent bi yóndee waat ci doomam jooju noonu ne ko maa ngi lay digal nga muñ te nga fàggandiku ci yàlla yiw maanaam nga uti yàlla ndollal te na nga xam ne yàlla moom lim la joxoon moom li mu jël. dèjà message bi rek dafa fort message bi dafa fort waaye kooku yóndiwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko maa ngi lay ñaan maa ngi lay lentalu ci yàlla na nga ñëw nga taxaw sama doom ji nii parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu nit ñi génnoon àdduna moo leen di taxaw. ku amoon soxla moo lay taxawu mais parfois mën na xat mu mel ni ku xaw a gàntal kii nii pour ne na ko jox ñeneen ci magu saxaaba yi ñu toppatoo ko waaye kooku sàkku ci moom na ñëw teew parce que même ki lay jullee moo tax nañ ci bàyyi xel nit ki bu génnee àdduna nañu fexe ba ki koy sang ki koy sàng ki koy jullee na doon ku ko xam ku ko jege ndax ñeewantal bi muy am ci moom loolu dafay compter ci yërmande bi muy am ci ñaan yeeg yu mel noonu te yàlla daf koy déglu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee Usaama mu ne dafa gis xale bi rek ndeysaan yaramam daw ay rongañam di tuuru Saadu ne ko ma hada ya rasulallah yow yonent bi lii lan la looy jooy kii xam nga ne jaamu yàlla la yàlla moo ko moom yàlla daf koy jël ala ayati xaal ak âge bu mu munti doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko lii yërmaande yàlla la bu yàlla di def ci xolu jaam bu ko neex ci biir jaama mi yonent bi ne ku dul yërëm yàlla du la yërëm. gis nga boo xoolee jamono bii ñu nekk nii ak waa Gaza mooy waa Filastin ni leen subhanallah noonu yàlla yi di def muy yahudi yi juif yi niñ leen di toroxalee adduna bi yëpp ne patt di leen seetaan ni muy def ci xol ni mu naqaree ni mu méttee ñu bëri ci julli ñi dañ kaa sàgganee bàyyi wuñ leen xel duñ leen sax ñaanal li yàlla wax ne wa idal mawudatu suilat bi ayi dambin qutilat suba ba su penc danaa teg xale yi nga xamante ne dañu c'est des innocents defuñ dara dinaa leen laaj lan moo tax ñu rey leen waaye ndaw mettit ndaw mbugal ñeel ñi ko doon def ak ñi nga xam ne dañ cee noppi ak ñi nga xamante ne amuñ ci woon benn naqar ci seen xol te yow jullit bi bu fekkee ne li waa Gaza di dund yow yëgoo ko dara ci sa yaram xamal ne bokkoo ci jullit ñi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne képp koo xamante ne lu ñu neex du la neex lu ñu naqari du la naqari bokkoo ci ñun yàlla ñu yàlla may xolu yërmaande te képp ku ñuy néewal doole ci kaw suuf ak foo mënti nekk yàlla na la yàlla taxaw yàlla na yàlla may ndam bi jaahi rasulillah inda allah